loola ku ko dégg te sëriñ Aliou daan takk ndiggam Baye Cheikh Ibra Fall maam Cheikh Omar Touré nangam ñooñu ñëpp ñun suñ buntu Cheikh El Hadj Saloum Diané Cheikh El Hadj Maas Cheikh El Hadj Babou Ba ñëpp xam li Baye wax ci ku ko liggéeyal gisoon mag ñooñu niñ doon def te Baye ne Madinaam gii lépp dana fi ñëw dog yi ñu doon jàng sànq mag wax na ma ne Baye nee na sama dëkk bii lépp luy taraanga dinaa ko fi indi ci Latif lépp luy kaaraange danaa ko fi indi ci hasbunallahu moo tax dog bee ngeen di gis ca kon jumaa ja moom ngeen def nii léegi yàlla nañu ko yàlla defal entre parenthèse bu leen xeeb Latif bu leen xeeb hasbunallahu wa ni'mal wakiilu tur yu guddi yi nga xam ne léegi dañ koy natt mu mat juróomi mètre boo ko tegee ci suuf yaa dang xas la ilu nga xam ne foog mu mat 2 mètres rek nga ne sëriñ bi de tur wi ma jox oustaz mu ne boobu salaatul fatiha ñëwagul rek mu ne boobu salaatul fatiha moo ñëwagutoon rek hasbunallahu mbokk yi fonk leen ko yaa Latif fonk leen ko am na solo lool sëriñ bi ma ne kon dëkkam bii lu ne dana fi ñëw nga ñëw lu ne dana ñëw nga def lu ne dana ñëw génn léegi rek boo amee seetlu ngay xool jaami yàlla yi ngay dajeet ngay seet jaami yàlla démb bi ñu wasifa ba pare ci buntu xabru bi dama toog benn waay français laa ko dégg mu ngi oote appel vidéo xam naa dëkkam français laa ko gis muy làkk xaw ma ba dëkk la mais africain daal la noir la muy wax di kii ba yàgg bi Pape Omar Niang commencé rasula ilal alamina xaw naa mbëkk poto bi naan yaa rasulu taala ma gis mu jóg mu mel ni mu naan bàyyi ñes di xëcc dafa jóg mel ni ku mbëkk affaire bi man xaw naa arrière te am naa yaakaar sa déggul wolof am naa yaakaar déggul arab benn waaye dafa ma laajoon mu ne ma man daal Medina Baye damaa yéemu dama ñëw gàmmu gis ku ñaasu gis ku solli ma xam ne ñii ñoom dégguñu wolof te am naa yaakaar dégguñu arab mu ne waaye damay gis bi yàgg sëriñ bi di wax ñoom ñëpp ñuy jooy bu sëriñ bi waxee ba yàgg wolof ñu ne ñasi mu ne ma ñooñu dañoo dégg wolof ma ne ko déedéet wax dëgg yàlla ñu si bëri dégguñu wolof mu ma dañoo dégg arab mu ne ma waaw kon lan la ñuy wax ñasi lan la ñuy jooy ma ne ko yaaram Dakar boo ko xoojoon léegi mu forox toll nga woo bambara bi chinois bi indonésien bi séeréer bi wolof bi jox leen ko ne kuddu rek ku ñam toogal rek ku ne nag dana wax ne forox na xëy na lañ koy waxee doon benn waaye yow mi ko joxe moom da nga yëg ne ku romb sax dana xam ne ñii de am na lu xew ma ne ko ñam Dakar jarul ma ne ko loolu rek la xoojal Dakar rek teg bambara beeg séeréer bi ku ne nag dana wax te boo xoolee gémmiñ ñi da nga xam ne ñoom ñëpp li ñuy yëg benn la ma ne ko mbiri loolu rek la Dakar ju forox ji ca bayal bi Ibo bi Yoruba bi Jarma bi indonésien bi wolof bi jarul firi Dakar ji moom yow kañ fexeel ba am Dakar du ñëpp am Dakar nag du Dakar yëpp foroxit ma ne ko Dakaru sëriñ bi dafa forox moo tax bu sëriñ bi di wax wolof yu xam ne ñi làmp wolof day doon problème gis benn Yoruba tëb ne ñesi te fa mu koy waxee foofu la wolof bi di tëb ne sëriñ bi ma ne ko lan la du wolof ji de Dakar jee saf Dakar dafa saf jarul propagande wax leen na sama Dakar ji dafa saf jaru ko sa Dakar ji bu safee jarul wax mu ne ma beneen bi dama gis bu ñëwee ci mbedd yi la ñuy dal te ay ni nangam lan la lu fa ne ma ne ko ngat foo ko gis suukar fa ngat xam ngeen ngat foo ko gis suukar fa ne. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw incha allah xam naa ziara bii nga xam ne fii ci ron bayal bii Baye Niass ca jamonoom lu ñu fekkeewul ci Zaire moo daan wax ne ngodi ba boobu ziara bi ajjuma la daan doon bu dellu see fii mu ne ngodi ba 1958 mu yebal Sidi Ali Cissé mu ñëw teewee jotaay bi 58 ba 1975 ci làmmiñu sëriñ bi ci ron bayal bi lañ daan wax ne ngodi ba ajjuma la mu jógee fi ñu ngi sant yàlla ci loolu légitimité
mu jógee foofu Sida Ali Cissé mu bàyyee ko noonu Cheikh El Hadj Abdoulaye ñoom ñëpp di ñëwal seen bopp buñ toogaan nag Cheikh El Hadj Abdoulaye loolu moom ñu bëri yaakaar naa ne fàttaliku nañ ne Ngodiba maa ngi fàttaliku ziyaara bi mu mujj a teew moom Cheikh El Hadj Abdoulaye Ngodiba macha allah keroog yaakaar naa maa ngi fàttaliku Serigne Cheikh maa ngi fàttaliku Serigne Dame maa ngi fàttaliku ci li ma jàpp Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop Pa Omar Roxe Pa Ousmane Fati boobu macha allah ziyaara bu ñu bëri la indiwaale woon Papas Jotu mi borom kër gi boobu macha allah tabaaraka wa taala ni mu fi bàyyeekoo Serigne Cheikh yi ñëpp gis ngeen ni mu fi Serigne Dame ba ci Serigne Cheikh ba ci Cheikh Mahi mi léegi laa déglu léegi Cheikh Mahi mu ne léegi nii te mu ngi may dégg mu ne Ngodiba moom Cheikh Mahi mooy wax mu ne man ak sama mag El Hadj Abdoulaye ak El Hadj Babou ñoo dajee waxtaan mu ne ñu dénk ma Ngodiba léegi rek maa ngi ko déglu mu ngi koy wax. mu ne ma waaw ñaari mag ñu dajee El Hadj Abdoulaye ak El Hadj Babou dajee ne ma Mahi Ngodiba mu ne ma kóllëre googu bu ma ko feccee fu ma jëm bu ma dajee ak ñoom mu tourné xool ma mu ne ma waaye yéen itam kóllëre googu bu ngeen ko feccee fu ngeen jëm bu ngeen dajee ak ñoom maanaam xanaa bëgg dee rek ma ne ko waaye kenn du ko fecc mu teg ci lu yéeme mu ne ma Ngodiba dafa wuuteeg dëkk yu bëri yu may dem mu ne ma ndax Ngodiba moom sëriñ bi dañ maa jox ndigal ma di fa dem mu ne ma yeneen dëkk yi nag xëy na sax man maa joxe ndigal ba pare di fa dem mu ne waaye Ngodiba man dañ maa jox ndigal ma di fa dem moom xalifa bi loolu la ma wax fukki fan ak ñett la ci ndigalam ci mois de janvier imtidaat la continuité rek la ci programme yi ndax yàlla dogal na ni ma ko waxee sëriñ bi ci boppam moo ko jàppoon may ci ndigal yow na ci sëriñ Aliou Cissé muy Maolana Cheikh al Islam dañul di ko superviser ci zahir ba mu bàyyi koo fi xalifaam Sida Ali Cissé ba ci Cheikh Mouhamadul Mahi mi ba daaw ji 2020 lan lañ nekk ni moom ci boppam moo ñëwal boppam kon loolu ñun ñëpp ñoo ko moom waaye Cheikh El Hadj Babou daan na wax nag ne bëgg naa ñëpp nangul ma ne lii ñuy tuddee ziara Ngodiba mu ne bàyyi rek la ñuy ziara mu ne kenn ki rek la ñuy ziara déggal nag noo mën a déggee looloo wérit asaydu kulluhu fi jaw fil fara nit bu duggee saxaar yenu ay bagaasam jar naa dimbale kenn du dugg saxaar yenu say bagaas benn taalibe majzub bu reelu bu toogee Medina gàmmu dégg ñu naan diw dafa réer mu ne waaye baleen li ngeen di wax waaye fii Baye Niass mooy Baye ñëpp ku kenn du ñëw ci sa dëkk bay di réer baleen ñi ngeen di wax ne dañoo réer kenn réerul ñun ñëpp suñu dëkk bay lañ ñëw mu ne xale yi man nettali naa ma ne ko wax nga dëgg de mu ne ku dëkk Medina Baye ñun ñëpp suñu dëkk bay lañ ñëw ngeen naan réer ku fii kenn réerut man képp ku ñëw fii ba ci gàmmu gii am na ku dëkk Njujeen Ibrahima Wilane su ma juumul ñoo ne sañaan sama doom dafa réer mu ñëw ma ne ko incha allah dana feeñ léegi-léegi ci suba bi mu ñëwaat ne xale bi ñu man xëy dana feeñ léegi-léegi ma toog tuuti mu ànd ak xale bi jox ko téeméer xale bi ñëw mu ne sëñ bi xale bi feeñ na de am na ko xam dafa na ma sëñ bi yoon dafa mel na nga am jinne yu ñuy xoolee xale bu réer nga xam ngeen lu tax man damaa xam ne fii kenn du réer dañuy kii rek li waa jooju wax ne baleen bu fi kenn yëgleeti kenn du ñëw si kenn du nekk sa kër bàyyi di réer ñëpp bàyyi mooy man ku ñëw ne ma diw dara réer man dama toog dana feeñ pare da nga ne sëñ bi dafa am jinne sëñ bi dafa tabarkàlla ba moo ko waxee damaa génn rek dajee xale bi kenn du fi réer suñ dëkk bay la kenn du nekk sa kër bàyyi di réer kon ñun ñëpp li Cheikh El Hadj Babou wax fële ne nañ ma nangul ne bàyyi la ñuy ziyaare keroog jàmbur kenn du ci mbaar liggéeyam jàmbur it kenn amul droit yàqu ko liggéey bi kenn ki la Ibrahim Niass la tudd moom rek la woon moo ñu woon war fas di xool ba ne fii la ni yonent bi keroog ak gileemam nga bàyyi leen gileem gi fu mu yées rek foofa la sëriñ bi moom rek la woon jógee fële di dox di ñëw jinne yi attaqué ko nangam ak ñoom Waïr ak Nayir ñëpp te mujj nañ jël wir rek ci Maolana Cheikh Ahmad Tidiane sëriñ bi ne ndax xam ngeen ñi mu ne kii mooy Waïr kii mooy Nayir ca jamono ju yàgg ja fas woo ma waroon dem ci fële mu mel ni dama xawoon na moom Serigne Cheikh mooy wax ñoo ñëw tey di jël faydu muy Waïr ak Nayir ba léegi nag ba ci suñ jotaay bi ñu ngi ànd ak ñun seen doom yaa ngi ànd ak ñun ndax Cheikh El Hadj Babou ba te propagande ma te yàlla bu ma propagande ndax liñ nekk sax
munuñ ko rafetal bay propagande kenn moo ma wax te di ci néegam ci mat la te ay fana ko dese nettali naa ko te ci lay tëjee ñun ñaar gannaaw takkusaan ma wér da ba pare mu mel ni dafa am lu ne ma wuyul góor gi ma jóg ñëw fekk mu ngi tëdd taanu sol xaftaanu Soudan bu jaune mu xam ne maa ko abaloon Khalifa Baye Niass bu ñuy abal mbubu mu muy sol xanaa wuute na ak ñun ñi nga xam ne moom da nga xëy fukki yëre boo génn ne dugalaloon boobu bi rafetul Khalifa Baye Niass 57 ba 2000 ba 2015 wala 14 ñu koy abal mbubu mu muy sol ndax amul mbubu mu méngoog mi mu bëgg a sol xam naa wuute na ak ñun fi mu nekk nii moo tax jamono jafetul bàyyi leen jamono ji tafe na de jamono ji naqariwul de du ma wax neex na waaye naqariwul de mu ñëw fekk ko mu tëdd taanaay tàllal ay loxoom ma toog rek tàllal ma nit mu ñaan lu yàgg ne nii ñu dugg ci leneen ma ne ko déet góor gi da nga wér de woon ba pare di ñaan wala da nga doon julli wala léeg-léeg mu ne tekk ba yàgg mu ne ma dafa am ñu ñëwoon sëriñ bi ne naa leen may wér de balaa may dem billaahi wallaahi tallaahi mu ne ma dafa am ñu sëriñ bi waxoon ne naa leen may wér de balaa may dem sama yaram neexut ma dégg ci ne kii kat sama xol nanguwut waaye xam naa ne jeexal na waaye nag sama xol nangu ne alaaj baaw day dee parce que jàppoon naa ne bu dee àdduna bi day arrêté loolu moom jàppoon naa ne alaaj baaw buy dee rek malaaka mi bés frein bi oto bi yëpp taxaw ñëpp wàcc ndeke déedéet ma génn dem sama xol neexut ma dellu si waat beneen bés ne ko waaw keroog maa ngi yow fi nekkoon ñan ñoo doon ñaan wér de mu ne ma Cheikh mbiri dégg la laaj waaye nag du ma dem ci ay détails ma tënkee ci ne kon ndeke kenn amul ngant di liggéey ba tëdd ci lalu dee di maye wér de waaye ma ne ndaw sëriñ bu baax bu mat ànd ak say ñoñ ànd ak ñoom di leen gunge ba ci lalu dee nga toog mu ne ma sëriñ bi moo ma wax ne naa leen may wér de balaa may dem moo ma ko wax de xanaa diggante Baye ak Alaaji Baabu ba xanaa du ma fa wax ak keneen ku mu doon sax nit jox ko téeméeri junne mu ne Souleymane def leen ko ci jumaa ji ci Kaffrine Baye Souley génn ma dab ko ne ko Baye Souley góor gii fu mu ne li muy wax dinañ ko def waaye dañuy seet niñ koy defee mu ne ma loolu mooy lan ma ne ko kii jeexal na day dem te bu dogee tey suba añ buñ toggal nit ñi amuñ ko kon téeméeri junne yi buñ ko def ci jumaa ji parce que daf ne koon dem leen ngeen jëndee ko fer ak ciment man ma ñeme lool dem dab Baye Souley ne ko nañ ko téye ndigal moom du ma ko moye waaye nañ xaar parce que bu yàlla defee li muy def tey suba bu ñu xëy nit ñi bu ñëwee dañ lekk te dërëm nekku fi Baye Souley xam naa am kersa ci man ne ma waaw ma téye ko Baye Souley wéy këram wallahi ma dellu si waat mu ne ma nii ma dugg ci néeg mu ne ma nii ma ñëw ma sëgg mu ne ma Baye Niass ñëw na léegi nee na ma téeméeri junne naa ko def ci jumaa ji ma ne bërit génnaat dem dabi Baye Souley na ko Baye Souley téeméeri junne nañ ko def ci jumaa ji mu woo Babacar Ndiaye ñu taal L200 bu ñuul bi ñu dem ca Kenkaayere ba Kaffrine jënd fer ak ciment yóbbu ci ma ne waaye sëriñ bi nag moom it nag wax dëgg yàlla nag moom it di contrôler xaw ma fu mu nekk ne ba ci téeméeri junne yi mu nga war a muy ñëw léegi ne mu ne ma sëriñ bi nee na téeméeri junne yi ma ne ko incha allah def nañ ko waaye ba ma génnee dem ba toog ma ne man def naa erreur waaye ma ne déedéet waaye man sant yàlla ndax xam naa ne Baye bi mu ne ko alaaj baabu waxal Cheikh na ko téeméeri junne bi nañ ko def man lu mën a xew rek sëñ bi tuddaale Baye tuddaale na ma ci wala Baye xam na ki bëggoon a jël téeméeri junne yi ma ne xam naa ne Baye nee na Cheikh Ibrahima mii